baldar 100% bi yéen def leen nii baldar zawayaahu yàlla ko yàlla nangu maa ngi nuyu tamit kii fi nekk di couvrir affaire bi muy Amine TV ak Jaw Sono waaw ndeysaan waaw Jaw Sono ñu ngi lay ziar bu baax di la bëggee di ñaan yàlla yàlla may la ay matériel yu bare bari ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Amine yow it yàlla may la ngay dem ba am télévision boo moomal sa bopp yàlla na ko yàlla dogal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Allah Allah ما أرسل الرحمن أو يرسل من رحمة تصعد أو تنزل ما أرسل الرحمن أو يرسل من رحمة تصعد أو تنزل ما أرسل الرحمن أو يرسل من رحمة تصعد أو تنزل الرحمن أو يرسل من رحمة تصعد أو تنزل ملكوت الله أو ملكه من كل ما يختص أو يشغل ما أرسل الرحمن أو يرسل من رحمة تصعد أو تنزل إلا وقاها المصطفى فإنه المأمن والمعقل أرسل
sopp ngeen yonent bi waaye ana ñu sopp yonent Yàlla Muhammad waxo dama bëgg ngeen julli ci yonent bi yàlla faral leen seeni bàkkaar tant bi na riir ci yonent bi wa salliyan ya ilahi wajziyan abadan mutakallin anna muhammadan mukhtar fil qida تكوكو ومن صرفتك وصليا يا إله وجزيا أبدا متكليا أنا محمدنا مختار فيك صليا وصليا يا إله damay ñaan rek képp ku nekk ci tànt bi te sopp yonent bi nga ñëw teralal ma Alxaaj Sidy Ahmed Mbaye bi ndax ku may bëggee rek wala nga sopp ma yàlla ci loxol la ko jaarale ndax mooy sama idole kon boog na ñëpp ñëw teralal ma ko ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ñaan ku ko teral balaa déwén yàlla ubbi say buntu wërsëg yëpp ci dara ja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ñaan ñëpp teralal ma ko Assane Fall sax ñëw na kon mu wax leen kanu ida maraba sunya taquna bihi wa qalba nabi bi ayatul qulub mustafa wa zalliya ya ilahi wa jifiya abada kullu hatta
ستر الذي يطبق في تنزيل أنا كسبيا لغتك وفي جنتك سيدنا محمد لغتك أنا صفي أسمان السماوات يا لغتك لغتك كنت في التسوس لخير جعلتنا كفكيا لغتك كسبيا لغتك سيدنا محمد لغتك وصدقتك لغتك Ass Malick
شاء